أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وخديمه والتابعين ومن تبعهم واهتدى بهديهم واهتفى آثار من يوم الدين. بوكي نيغي ديلسوا تاي سي سون جوتاي بي ني دوبي ليرلو تا نجي لين سي وقتان ني ليغا خامتاني بي مو سخول الاسلام سخول ريومي تا نجي لين كو باخا الار بو جوت سي وقت وي تاي ناك ني ديلسوا دي ام تيم بو ني ورا وقتان موي بونك بو خامتاني بي لان لاني خالات سي دوخلينو يار اك ياري جانغ ليغا خاني موي موي ايديكاسيون yen yaakar lañ am ci sukkuliko ci kaw nako l'islam gisé muy les perspectives de l'éducation islamique au Sénégal. Kon ma am ay borom xam xam yu mak yo xamantene ñoma sekh ma émeti len ci ma di len dalal di len sante ci disponibilité bi ak ñow gi ñow tay bokk ñun plateau bi ma tambalé sama ndey jor di al mursid ki ahmed iyan cham kon fadilat cheikh ko ñing lay dalal ci émission bi bismillah di sante lol di fetali suma yaakar ji ma am ci doxalinu julit bo xamne doxalinu wo xamne lepp day junju day nam di dajale di bolé di deppale julit yi lol nak moy doxalinu buma setlu ci yow buma setlu itam ci ñu melni yow lolé nak jotaay bi daf koy représenter motax may santat lol di gremat lol di ñaan yalla mi dara teewul nak li yalla na sax bi hormati sayyidul wafa barakala jere jef ma len waxal nak donte sax mu animé ani taarif jeerul ñu ko xamna ñep xamnañ ko xamna ay yengom ci l'islam ay kurel yu bari yo xamne day saytu lu jëm ci wër wër kurel nga xamne mo la jox conseil supérieur islamique di Sénégal mom moko jité bokku ci ci sonu diko dajalé ngir lepp rek julli di mëna am fo xamantene xeyna dinañ fa mëna di bokku yenn kaddu kon damay jall rek sant ci nga xamne moy imam cheikh awba le gey ñepp xam ko mom itam di borom xam xam bu mag di jangale kat bu mag ñepp gis tan taxawayam ci l'islam rawati nak di fessel li nga xamantene mom moy liggéeyu serigne touba ak li nga xamantene moy ay jangaleem ba ndaw yi ak mag yi ñepp man di ci namp dalu du ci lolu du ci tayi du ci son tousul lolu ci lané motax biñ ko ñu am bëgg tay ci dalal ko fi nga xamantene mo do kërëm la ñu diko nuyu tay diko dalal bismillah ya fadilat imam alhamdulillahi amdan katira ونصلي ونسلم على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين سيدي وحبيبي وقرة عيني محمد بن عبد الله ونشكر سبحانه وتعالى شكرا جزيلا ونطلب من المولى سبحانه رضا لا سخط بعده على أسلافنا الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokki ñu ngi leen di nuyu di dégg lool ci jotaay bi tey ci teewaay biñ fi teew dajé feek kilifa yu baax yoo xam ne namoon nañu leen lool ku demee ni kii Seyd Mursid Ahmed Iyan Cham nga xam ne yàgg nañoo daje yu mel ni muy jàmbaar di liggéey katu l'islam di dajale kat na ko yàlla yàggal te wéral ko kon ñu ngi sant ci jotaay bi seexuna ci liggéey bi nga xam ne nii da cee dugg mooy liggéeyu tasaare l'islam tasaare daawal islamie nit amul liggéey bu ko gën a rëy ndax yonent bi salallahu alayhi wa sallam bi muy wax nii yal na yàlla yërëm nit koo xam ni dégg na lu baax jotali ko ñu mel nii moo taxoon kon yal nañu yàlla boole ca ñuy jotali bu nu mënta jotali boole ci ñuy dégg bu nu déggi itam toog jotaay bi noo ngi koy barkeel bu baax a baax
jërëjëf kon sama gan gu mujj gi moy Mohamed Baro di journaliste bu ñëpp xam mu rañéku yalla nak xir ko ci momitam mu lepp luy soxali l'islam ak diko fessel ñor ko bam jité kurel go xamanté bi journaliste yi nga xamanté bi ñoy yëngu ci mbirum diiné mais bu waxé diiné nak normal ñun kon l'islam lañ ci djublu kon motax taxwayam rafet lo momitam ñu dalon ko fi bu yagut rek tay mu ñëwaat ndax waxtaanu laaj ko kon Mohamed Baro ñu réjalal jërëjëf señu cheikh na di tambalé rek a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa salatu wassalamu ala rasulillah di nuyu señ yam tiam suñu papa suñu kilifa di ci tek señ cheikh gey di rafetlu aussi taxawayam ak ay njangalem ndax baxon nañu suñu métier liñ ci mënul ke su ci téré diko déglu ci ay cadre té yag nañu aussi diko suivre rawati na ci djégget xew xew yu melni magal ak njangalé yu am solo yiñ ci jëlé diko ci gërëm bu baax di ñaan yalla mu yok seen xam xam ak seen daraja di ñaan yalla mu jappalé ñu ba liñ soxla ci tém bi mu yomb jappandi lool jërëjëf kon gëna biñu sante suñu gën ñi dalal leen kon mbokk yi tay ñuy waxtane ponk bu am solo bo xamanteni bi moy les perspectives de l'éducation islamique au Sénégal yan nosu wala yan taxaway lañ gis ne njangalem l'islam ci nam ko gisé warna mëna donc soxali réew mi tay warna jëmané jëri donte sax ay jambar yu bari ñi ngi ci gor gorlu waye njariñ li dess na ndax mu am lutax kenn ku ne xamna né Sénégal réew la mo xamanteni ni ay morom réew yu bari ni tuba bi jogé won ñew ngir not leen ngir ñew ngir jariño leen té jariño gogu ñu leen di jariño mu am ay état bi mu jaar té ba ci ñëk mu daw yaram lool té doy waat ndax dañu ñew di leen jëfëndiko comme ay objet yo xamanteni bi dañ leen di jënd ak di leen jaay xamanteni nit ki da lay intéressé ci mom ndax prog mo reyna ndax guduna ndax ndiolna nga jël ko diko jaay ko marchandise lolou mo len fi andi ba ñëwé tam jëfëndiko gogul lañu ñëk tambali diko jëfëndiko kon bañ démé ba loola ñu def ci lañ ci def ci musiba ay millions et millions ño xamanteni bi di jël ay nit takalé nday ak doom ko xamanteni sax dem nga ba xawa melne ku lompañ ñu jël sann ci geej gi manam lolou mom moy li nga xamanteni bi bañ ñëkke ñew anam gogu lañu doon jëfëndiko bañ démé ba anam gogu tam xeyna xawa jeex wala mënatuñ ko nañ ko mëna wala def nañ ci lañ ci soxla man dama défé né sax ñom dañoo dem ba def ci lañ ci soxla yobbu leen den jariño de nga soppi seen diiné soppi seen aada de nga soppi seen lepp ngir den jariño bañ démé ba loolu jeex itam ñu nak jëm ci exploitation bi nga xamantene bi orienté kenn ku ne xamna né la leen neex la fañ joxañ lañu doon djubale diñu orienté ndax kenn ku ne gis na né luñ soxla buñ soxla woten woten lañuy baylo buñ soxla gerté gerté lañuy baylo dañu ca nax diñu ci def lepp légi nak lolu bañ démé ba lolu tam ñu xeyna jariñu ci ndariñ ñan ci am ba doyal ndax lolu la mëna wax ndax dañu taxawon décider ci bour seddo adina bi seddo goñ seddo nak adina bi kenn ku ne jël la neex kenn ku ne patti la neex jaaré lako ci fofu ma wax jël ñu def ñu ay objet yu ñuy jaay ak jënd dem ba lola ñu def ci lañ ci bëgg def man non la ko jappé jël ñu nak légui diñu orienté di jël suñu biñu jëlé suñu doolé donc jël suñu jëm légui nak ñu jël suñu xel ak jël suñu man diñu continuer di exploiter bu lola kenn ku ne xam na né bañ démé ba xam né tam lola def nañ ci lañ ci wara def té anam yañ ko daan def xeyna mënuntu sa nek nak ñu wajal nak seeni nit ño xamantene xeyna comme ni ma koy faral di waxé ño bokk ay tour ño bokk ay sante ñenn ñi sax nenen ñi ño bokk luñu gëm légui nak wajal leen ci éducation kon lolu day doon lu am importance lo xamantene bi doole jallé légui note ci doole bimu jallé notu xel mom mo fi dess te defena lolu mo continuer ba nga ni dess gog mu fi dess nak doon lo xamantene bi mag ñi jamarlok ñom kenn ku ne gis taxé mu nek def nañ ko waye mag ñi dess ci
seen position nek ci njangale l'islam sax ci ndax comme ni ma koy wax toujours duma tay diko wax touba bi ñewuñ fi ci afrique fi ci senegal bok fekk fi ay nit ñuy fanan ci garab yi ak def ay yaramunen dañu ñew fekk fi système dañu ñew fekk fi ay jambar dañu ñew fekk fi une société bo xamanteni bi taxaw na ci ay kano yu wër yo xamanteni sax donte xam xam raaron na xam xam jafé won na yagoon nañ ci fo xamanteni bi ñun ñi moyen yi nga xamanteni bi tay lu nit daan daw ay wër wala ay at diko gëstu benn bouton rek man la ko may téwul batay liggéey bañ ci liggéey ñun dabaguñ leen kon nak muy lo xamanteni éducation islamique bi nga xamanteni ñun mom lañu am tay tam mom la fi mag ñi liggéeyoon ñu wara taxaw gëstu ko saytu ko wax nak ban place la am ci réew mi ndax kenn ku ne gis na ne ay effort individuel ay effort yo xamanteni bi ñu duñu note di bari di ko ne bu ndoxatal kon nak notel gogu nga xamanteni bi moy notelu xel nak nuñu war mëna def ba ñun jaar ci l'islam mi nga xamanteni mom moñu libérer ba pour nak xamne ñu xamne lool dafa am wal ci réew mi kon mursid defena ci wala jëkke te ba lañu tambul nak ñu sante la ci lu melni kurel gi nga jité muy conseil super islamique nga xane yenen kurel yi nga neewon yep xeyna dina meuna dugg ci biir ndax loolu moy woné né julit yi dañu wara am fuñu xaccelo di dorando ndax kenn ku ne xam na né buñ né Sénégal ñu né majorité té ñu dem ba nga xamanteni danaka kenn ku nekk sa bop ngay gis kenn ku ci nekk lu ci bari mënuñ ci a jubo deug la donte sax jubo ci lepp mënta nekk waye ñu gis né comme niko ñeneen ñi défé yang ci effort yo xamanteni bi nga taxawal li ñu wax conseil supérieur islamique conseil supérieur islamique bobu tay ban yeen tank wala yeen taxaway la wara mëna am ci gëna deugël né kat l'islam amna système éducationnel amna système sanitaire l'islam amna système économique bo xamanteni bi war nañ ci mëna jaar ba am solution ci lu bari li nga xamanteni bi xeyna mi ngi dal jërëjëf sëriñ bi bala bok jërëjëfati di sante borom bi lool diko sante bi ila yow mitin mo wax ne kuma sante ma dolli la man nak ma koy faral di waxe ne yalla dafa ne kuma sante ma dolli la tax nga sante ma li tax ma sante ko tay moy jotaay bi nu ton moy li nu fi indi ngir nu waxtane ko te moy diine waye et surtout moy yow mi nu fi invité tay cheikhuna sa wax ji nga wax mu deppo lol ak yarinu khadimul mustafa dum yep lol perno xamna li ñeppay wax waxtu ne ku ne war nako mëna wax waxtu ne te du sappé mu ni bok ci li khadimul mustafa wax al wirdu yuridul murida li hadrati llahi walan yahida akay mu tamu sawa'un intama ila aljilani aw intama li ahmad atijani bu ko nekhon yam fofu waye muné aw li siwa huma min alaqtabi is kulluhum qata'an ala as-sawab askay wi doxalin bu leer yaru l'islam mom yonent subhanahu wa ta'ala daf ko teunk ci ay baat ak ay phrase muhammadu rasulullah ñew applique ko fi théorie la fi pratique la waye bilay bo gisé pratique biko rasulullah def